الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جولي دين بوكي طالب ني لا نوي كين كو نيك سوروم اك سانتام كي عالم اك مقامام دي واخ ني تاي داني في ام ايميشن ايميشن وي ايميشن جام لا لي داني واجال لو خامتيني تاي ني جام دي غودي يونت بي صلى الله عليه وسلم سي نين غيسه مbolo mi لولو مكو وارال ني واتي def ay waxtaan yu am solo and ci yu bare bare ci membre daaira bi ku ci melni suñu oustaz Abdul Kabir di Bagnes ndaw mi ngi fi Seydi Mustapha Ndour mi ngi fi suñu yaay di suñu soxna serigne Zeida Seynabou Sek mi ngi fi suñu jigen madame Manga mi ngi fi yaay bay mi ngi fi Seyda Umul Khair mi ngi fi mama mu ngi ci jotaay bi ko di melni ci zakir bu mag wi di cheikh baye diop mu ngi fi nika tamit mu ngi fi ay ñom baye cheikh ñom ñepp ñu ngi fi ni dal lool mo tew fi ci jotaay bi xamna nak luñ guddal parce que émission bi guddul li ñi def dal moy comme niñ koy faral di defé jotaay wi talib baye xam ngeen ko suñ ko ubbe wut ci alcorane rek dañ ko ubbe ci zikr zikr kat bi mu ngi fi tok dañ koy jox mu zikr buñ paré ñu tambali émission bi kon hélas lol dal lañ doon ubbé assalamu alaykum wa rahmatullah Allah ila Allah ila Allah ila Allah ila Allah ila Allah Allah ila Ilaha illallah Allah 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 La ilaha illallah la ilaha illallah la ilallah Allah ilaha illallah la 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 ilaha illallah ilallah ilallah la ilaha illallah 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 la ilaha
ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ila ila la ila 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 la ila ila la ila ila la ila ila la ila salli ala sayidina muhammad al fatil ma al qatil ma sabaqna ila qibla qulidi ila siratik al mustaqim العظيم voilà assalam alaykoum chers téléspectateurs yeen yi nga xamantene yeen sétane suñu émission wax sa xalat avant tout d'abord comme ni mako yagge di wax rek na ngeen abonné bo len paré ngeen buzz cloche de notification bi après ngeen aimé bo len paré ngeen partager tay nak ñi ngi fi nga xamantene moy kër baye barxam diouf koku mom même buñ ko présenté wut wa goudir xam nañ ko département bi tamit xam nañ ko ak sénégal kon donc les gars xam ngeen bu baax tay instant bi ni luñ fi indi moy préparation li nga xamantene moy gamu bu wara am inshallah ce vendredi fi ci goudir nek gamu mak nek gamu départemental en même temps régional ndax te talibé yi fep lañuy jogé dañ ngeen bax koku di suñu xarit di suñu doomu ndey alaaji lu mu wax ci présentation bi machallah zikr yi amna solo trop xamna dal légui dañuy dugg ci waxtaan bi rek alaaji dañ lay jox micro bi da présenté wul ñu d'abord kan moy ñëk wax jëm ci li nga xamantene gamu ji kan lañ koy défal ak tamit gamu ji lan moko waral alaaji lool moy suñu première question d'abord alhamdulillah rabbil alamin benen yon ngi santat yalla bu baax di julli ci sayidina mohammed sang sangi way di geureum ki ñu mëna may ñuy gamu muy sayidiba maulaya baye ibrahim abdou ibrahim yalla na fi yag lol te wer tom tay yaakar na ne li olof di wax so amé gan wax kat da ngay fété wo nopi rek bam dem nga soga wax tay ji ki ñu wara présenter gamu gi mi ngi ni nga jakarlo di oustad bu mak di mu xadam bu mak di ko xamanteni nak bu sukke ci ronu baye ibrahim diouf da nga nan ki lu tuti la da fek bu ko gesu rek mën na tej aduna ci xam xamam bu wer ak maarifam bu sel xam yalla am xame ko ak jeflantem ak jamu yalla yi mom lañu jakarlo ni muy seydi oustad baye niass ndaw di oustad bu mak nga xamanteni tay mi ngi joge fele ci ndukuman ñew fi xet mandi duggu ci all bi dem ba dugge def fo dara ludut motal mission yonentou yalla mohammed sallalahu alayhi wasallam lutax ma wako moy xala la fay jangale akhila di jangal ndaw yi li ñi xame sen diine ni ñi xame sen l'islam ni ñi julle ni ñi oré lool la nekké ci alba muy ki nga dakarlo ni di jëm jo xamanteni ku dis la te oyof di bañes ndaw nga xamanteni mën na deflanté ak jaamu yalla bi gëna tuti xalé bu ndaw mën na ko tardal ci all bi nga xamanteni li ñu tok ni diko wax mom moñu ko dakk fuf te fepp fuñu dajé rek dañ ni rangal ay graar yo xamanteni yelle wuñ ko comme lima wax rek ko am gan waxat da ngay fété wo nopi bam dem mom lañuy jox kaddu gi mu waxal ñu manam lan moy gamu comme niñ ko waxé gamu lan la lan mo indi gamu sa tay gamu lan la ak lan mo waral ñuy gamu kon mom lañuy jox kaddu gi mu wax defal ñu waxtaan bobu moy oustad baye niass ndaw oustad baye niass ndaw wala bismillah ñu jox ko micro bi comme niñ ko waxé rek alaaji dañu bëggon xam gamu bi kan lañ koy defal ak tamit mu wax ñu tuti ci gamu oustad bismillah alhamdulillah alhamdulillah alqa'il fi muhkami tanzilihi wa man ahsanu mimman da'a qawlan mimman da'a ila allah bi iznihi wa 'amila salihat wa salatu wa salam ala maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam alqa'il ummati la tajtami'u ala dalalatin wa radiyallahu an qutbil maktub maulana ash-shaykh ahmed al-tijani wa an warisihi maulana ash-shaykh ibrahim
القائل ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موعدة من ذم العدنان. ورضي الله الأتم عن مولانا الشيخ عبد برهام القادم الأصدق القائل وإن كنت آخر سالك وسبقي معلوم على مخلص لحبيبي. ورضي الله عن خديمهم جميعا مولانا الشيخ برهام وعبد برهام الذي قال له الشيخ إذا كان ما خص لي إبرفانا قدرا فأنا أهبت لك إناء الممتلئة. Mbokki ñi ngi sant yalla te ci sant rek la jam di yoko te yalla moko wax ci alquran ne kuma sant mo doli la tan do lalal yalla bu upp kon ñu koy sant bu baax ci lan ci bis bu mag bi nga xamne de nga mayati nañu ko te yagoon nañu ko may sant deg nañ ci suñu serigne maulay cheikh abdou barham mu ne ñaari façon wala malik ak shafi'i dañ ci wéranté ki na cënt li ci gën moy cënt ak muqayyad moy cënt li ngay sant nga né alhamdoulillah rek wayé maliki ñom liñu wax moy né cënt li ci gën moy cënt go xamné mutlaq da ngay joyal moy bi ngay sant da ngay sant ci lan lila yalla may kon tay ñun ñaar yépp mën nañ ko ñaari façon yépp mën nañ ko santé ñu ngi sant yalla ci amatan way ñu ngi sant yalla ci bis bi nga xamne daan nañ ko may mu mayaat ñu ñu fekke wat ko muy bisab lan muy bisab gamo nga xamne dañuy dajé tag yenenbi sallallahu alayhi wasallam wax ci ay jaar jaaram wax ci ay sahabaam wax ci ay serignam ay yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo ne al ulama wa rasatul anbiya kon ñu ngi sant yalla ci lolu bu baaxa baaxa baax di wax ne comme niko seydi alhaji waxe legui gamo dafa nek lo xamne de nga mon naño wax ne sunna la te sunna la so xamne mu akkat la ndax lan li tax moy yunus sallallahu alaihi wasallam dan or bisi altina bis ñu nako yunus sallallahu alaihi wasallam lutax ngay or bisi altina mune zakal yawm alladhi wulidtu fi bis la bo xamne ci bis bobu man ci la juddu won kon mu ngi melni nit warul tag bopom warul di magal bopam motax yunus sallallahu alaihi wasallam jamonum yep waxum na nañ gamo nañ magal sama bis waye ñun ñi nga xamne ñoy ay tabi'i top ci mom di roy ci mom ñun ño ñi nga xamne ño jëmmal gamo di magal bis bop bis bobu bis la bo xamne du leneen du ko gënt mag baye ñu radiyallahu anhu laaj nañ ko nako gamo mom ak laylatul qadr ñaari guddi yoy bu ci gën baye na mom yunus ñaar dal bu ñuy xëccio li faré yenenbi sallallahu alayhi wasallam moy gañ ndax laylatul qadr guddila naam yalla wax nako ci alquran wax na ne laylatul qadr guddila go xamne mo gën ci jounné bi wër lolu wax nañ ko ci alquran gamo nak mu melni yalla tuddu ko ci alquran waye de nga yenenbi sallallahu alayhi wasallam moy ki nga xamne motax laylatul qadr am moy li nga xamne moy ki nga xamne motax bolem kain bolem ndundaf bolem deng lu yalla bind yunus sallallahu alaihi wasallam mom motax kon ki nga xamne mom leppam lepp lu am ci adina ak ci alakhirah yunus bobu motax mu am kon koku deug deug eyo nañ tagg ko ci tagg yunus sallallahu alaihi wasallam nit amena ci ay may ku melni deng ki talif burah ñi koy wax burda demet kon dal ñi ngi oté waye deng ci gamo waye gamo gogu ñi oté luñ mëna sunnal la té sunna so xamné luñ mëna sunnal sunna ci mu akkat la gamo gogu nak té légui suñu yaboy dana ci wax gaay yu bax yeb dana ci wax inshallah rabbi mawlaya al khalifa cheikh baye owal radiyallahu anhu mom moñ koy defal ci mu nek gamo go xamné yag na fe am ci way juroom la dalé won di mawlana cheikh abdou barhama al mujahid al kabir bobu nga xamné néna sama mbugel ci bay werna wer go xamne donte ma mujje sobu sama mbugel gogu de nga mbugel gi akhin ma gi day dem ba rombu kep go xamne sobu won nga ci yoni bay kon dal seigne alhaji duñ guddal gamo mu ngi nonu kon luñ lu sunna wo la de nga luñ meuna yaxal ci islam kon kaddu gi ak faragara ba numi demek yoy yeb inshallah rabbi
amna ñu ko wara waxe kon dal ñun lool mo ci nekkon suñ kaddu di denga o di ote ñep ndax alquran yalla daf ci wax ne ana kan mo gëna rafetal ki nga xamne dafa ote waye bimu ote jëme ci lan jëme ci yalla te de jëf jëf ju baax te kon gamo ote la jëme ci yalla mom la ndax yalla lañ fay tuddu yenenu yalla mom sallallahu alayhi wasallam lañ fay netti kon loola lu wër la waye tam yenenu sallallahu alayhi wasallam wax na ne sama njid wi sama xet wi duñ dajé ci lo xamné ak rër la ak cyankuté la kon buñ daggé ay manding ñew tew ñun ñam ñu dajalo ci ben place ci tag yenenu sallallahu alayhi wasallam kon loolu da fay wër parce que yenenu mo né sama xet wi duñ dajé ci rër dénga kon dal loolu lañ am luñuy wax di dénk rek né nañ rafetal nañ yaatal xol yi comme niko serigne bi di jingé fan yi yépp nim ci sonné fan yi yépp nañ yaatal xol yi ak xel yi ak neeg yi ak kër yi ci lan gan yi nga xamné da lay ñew fekk lañ suñu dénga di joggé fu nekk ci alam bi di joggé fu nekk ci Sénégal ndax yoonentou yalla Ibrahim ma ngi koy wax dembu rek né ci gan maqam ab dom mom ci gan la ko amé ndax ay malaaka ñoo ñew gané ci ko biñ ko ñewé gané ci mu ne ah ñi da ay gan lañ na len téral dem japp ben ijl ñi ne du ijl waye ab ben xar la denga ñu ñew mu ñew rayal len ko waye ñu ne ko ñun duñ ay malaaka waye nak téral gi ñi téral tax na yalla ebal nañu ci yow yonent yalla Ibrahim ne nañ la may dom te boba kat dunduna ba romb ne juroom ñaar fukki at amul dom mom ak denga soxnam di sarata te yonent yalla mom sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne mamam di Ismaila kon papam bayam di yent yalla Ibrahim ci teral gan la amé maqam bobu kon ñi ngi bayi lolu xel bu baax ñi nga xamné ñoy mbokk talib yi nañ yaatal ji kër yi nañ taxibal mbolem gan ak mbolem fum joggé mbolem dekk ndor kon lolu lañ amul luñ ci sanni rek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh machallah amna solo trop alaaji xamna dal dañuy dem ci deuxième question bi rek dañu bëggone xamné instant bi ni ñaata bi moy ñaata édition inshallah bi di ñëw ni ñaata édition ngeen def pour l'instant seydi alaaji ni ngi ñu waat mbolam yépp di leen xamal né comme que temps bi dafa xat dañuy tondu ci laaj bobu rek hélas gam gi bi mo nekk 12e édition waaw def ki at ak ñaar mom la machallah chaque at ngeen koy def wala par 2 ans la comme waaw début bi dañ ko don def at mu jot legui bo ki godiri xewle dewene ganjay xewle ñu xol ne manam dem bek ki bi day xaw metti ñu def ne at mi bu godiri xewle buñ deme ba benen at ma ganjay bu xewle su ko defé dem bi day mëna yom dem bek dik bi day mëna yom waay dañ don def at mu jot kenn ay ñu jangat suñu bir lu yonenti bi wax l'islam mom lepp ay nosé la rek ci lañ nosé bobu nonu wa mu waral tay bu gudiri gagné gamé après benen année bi gagnay moy gam non la démé wa machallah instant bi ni département ñi ngi xaar joxé nañ date bi nak ngeen di wajalé gam bi di ñew inshallah gam bi mom ñu koy wajal ci bép anam lepp lo xamanteni tay bu ko buñ ko wajalé mbir ma rafet sa sel rek ñu koy wajalé gamu gi comme nima ko waxe won dama lancer message bi bala émission bi di daw oustaz waxna lepp manam lepp lo xamanteni tay dañ ko ci waxat rek ay répéter lay doon way oustaz waxna lepp manam gamu gi dal niñ koy wajale dal moy waj bu muccu ay ci yaatal ci gan ni ci bép fann dal lepp lo xamanteni tay dal mbir suñ ko défé mu rafet rek ñu koy wajale nonu gamu gi waaw ci dalal gani ci yaatal wa dekk bi lepp dal manam gam gi dal ñi ngi koy wajal bu muccu ay lol dal yaakaana moy gatal bi inshallah programme bi inshallah taala suñu khalifa cheikh bay ewol mom mo koy def comme nam ko daan defé lañ koy defé comme ni nga xamanteni tay bu guddi go joté buñ ñëw zikar kadik tuddu yalla buñ tudde yalla ba guddigi xaj serigne bi defal ñu sira waxtanal ñu ci yonent yalla muhammad mi nga xamanteni mom mo waral guddigi programme bi non lay démé ren nak amna ay surprise yu bari yo xamanteni war na ci xew lool mom duñ ko wax manam nit ki lepp lo xamanteni tay dina ko ñam mu neex ci mom rek day fekk loolu kumpo lay doon ci mom waaw
imagine toi nga denc ben affaire nit ñew rek nga woko ci ruxu doxoko fekk mi ngi xifoon bu ko lekke ba bari affaire bi day neex ci mom kon motax duñ mëna wax ne surprise bi li la waye dal ñi ngi wax ne gam gi amna ay surprise yo xamanteni tay mu ci biir wallahi lazim du jaxan surprise yo xamanteni tay ku ñew ci gam gi rek bo jakarlo ak mbir mi di nga wax ne alaaji surprise yi la doon wax ñu ko ci waaj bu baaxa baaxa baax manam gam wiñ daan def daana ala dawme dana neex waye bi nak insha allah taala liñ nosé yalla bu mu am galankor waye bi bu ñewé bi moy dakk insha allah taala inshallah motax ñu ngi ci wo ñepp kon fan lañ koy défé insha allah taala ñu ngi koy défé fi nga xamanteni fofu lañ koy yag défé at mu jot muy place de la gare fé lañ koy défé place de la gare moy fi nga xamanteni moy wetu arrêt bus bi bus di garé fofu lañ koy défé fofu nak lañ koy yag défé ren tamit fofu lañ koy défé parce que serigne bi daf ñoo jangal né gaf ak gan moy téggi dal gaf ak gan dal moy téggi dal motax dal fasiyena wuñ téggi bërepp biñ ko daan défé inshallah taala mashallah mashallah amna thème ci programme bi wa amna ci yini programé tem bi lan la ba amna ay discours yi xalé di programé amna ay match amna yenen ak yenen waye surprise deug bi nak du lolu bobu mom ku ñew rek mos xam lay doon inshallah bobu secret la dal wa inshallah taala inshallah amna fekente na autoriser nga ma lolu pour ma jox ci soxna yi tuti ñom tamit am luñ ci wax ñom tamit nak lañuy préparer moy gamu bi inshallah wa inshallah taala kon autoriser nañ lako légui bu soxna yi ki tamit kilifa gu mag mi ngi tok fi muy seydi moustapha inshallah taala ci suñu yaay la kon mën nga jëkke ci mom parce que nak alquran daf ne boy duggu ci nek na nga jëkke ci buntu ba deug la bala ñuy jox soxna yi jëkke ko ci suñu yaay a ci bismillah ñu jox ko mom tamit nak la pre nak la soxni wajale li nga xamantene moy gamu ji assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ni nuyu ñepp di ziar ñepp wa du ndokel ñepp ci bis bu tedd bi suñu gam gi suñu bis bu tedd bi ndax ñun mom lañ am moy suñu lepp ñoy suñu tabaski moy suñu lepp moy gam guddiri wa ñu koy waaj bu baaxa baaxa baax comme niñ ko daan waaje ñu koy gëna yok waajtaay inshallah ñu ngi won nak wa guddiri yépp on guddiri na on fuf on no daame ñal ngu he ndax gammo wana gammu wa kër bañus gammo ko gam guddiri naabe ndakte so tayno gammo hando gammu oustaz barham diouf bu la novel de watum ganjay mo jeyawo so adirum guddiri kon ko guddiri naabe jey ñalawmo on guddiri naabe on fuf on no daame hen so min mbawno nadde galle yo galle mi mbar invité yimbe fof mi jaxna galle ji fof mi mbar invité yimbe fof mais mi mbawa ko do mi mbaye rewde pour wad onon fof invité onon fof on noddama hen mi nyaagon sabu Allah nyalawmo ko nyalawmo mon onon jey mi do hande o jori do be so tawi ndaram hen jaaru gudiri so wodi wonde ko min tan e mika won do jaaru gudiri wodi ko fof ala goto jiaado on den nyalawmo ko nyalawmo mon onon gudir naabe mi nyaagon on noddama hen jour gammo yoni so 23 heures yoni ko mbawron nangudi fof ngaccion ngaron tantro ketron waxtan e yent yalla mohammed sallallahu alaihi wasallam e parce que jam moko jam niraado alla jeymo kanko tan halamun halte ton ko histoire moko halte histoire yimbe dinan kobe wonbe leydi hebe onon fof on noddam hen hande so gudiri hi yenn gure nder senegal gammo ene bokki hen parce que grise ngaji kewbe ngara sagam wobbe ummotobe tagal wuron ara hay gammu he te onon jey gnyalomo ngare melnen ni nyaagion sabu alla niraado mudum awa wa salaam njaarama ma sha Allah amna solo trop message bi demna tamit dafa am kenn ku ci bëgg yox tuti alaaji après ñu ñëw ci oustaz bude amna ku ci bëgg yox ba amu rek ñu continue alaaji aaji wa lepp lo gis tamit amna ñël ben nga comme luma waxe alcorane dafa wax ne boy dugg ci neeg jaaral ci bunti légui nak comme niñ ko waxe bude ci zeyda yi nga bëgg ñu yok bismillah zeyda umul khair ki moy zeyda umul khair mashallah tay ñu wax ne tay ji bu fekke ne fayru bi dem na ba tollu fi ni tay mom yaakar na bok na ci nga xamanteni ñoko indi fi parce que buñ koy présenter mën nañu wax ne ñi serigne bi ñëk tarbiyal manam mom mo ñëk alhamdullilah ñi santat yalla benen yoon di jalal émission bi rek comme ko temps bi daf ñu xoj dañuy jox zeyda bi nga xamanteni moy zeyda umul khair comme nima ko waxe sank nga xamanteni tay mom dal yaaji cheikh la ko meuna bot la tay parce que li am ni yeb mom la ñun ni ñep ci ginaawam lañ boto comme nima ko meuna présenter mom moy ki serigne bi ñeuk jox tarbiya mom moy ñeuk don talibé serigne kon mom ñun ni ñep suñu mag la ci yalla
kon dañ koy jox mu wax lim xam ci gamu gi buñ paré ñu jox Seydi Moussawa laj bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyo di ziar di jital ci nuyo bi sang bu tedd bi Mawlaya Baye Baram Diouf ene fi yag lool te wër wa ñu ngi ñew nak di leen présenter ben affaire ci suñu gamu gi muy le 17 bi di ñew vendredi lay tomber fi ci goudiri ñu ngi leen di inviter yeen ñep yeen wa goudiri yeen ñep ñu ngi leen di inviter ci gamu gi ngeen ñew dimbal ñu ci gamu gi 23h dafa fekk ñep ci place yi waaw beccëk bi ñu ngi leen di inviter fu way nekk ñu ngi lay inviter ci gamu gi ngeen ñew jappale ñu ci liggéey bi ak lepp liggéeluñ kenn dañuy liggéeyal sebay eewal mom lañuy liggéeyal sëriñ bi neena ku ñak da nga jëriñu waaw ñu ngi leen di inviter yeen ñep ci gamu gi waaw xajal nañ ñep ubbil nañ ñep suñu buntu waaw ñu ngi leen di xaar bu baaxa baax ci gamu gi ñep lañuy xaar ñi ngi xaar suñu mbokk yi ci yalla ñep wa ganjay wa gudiri wa yupe wa kidira ñep ñu ngi leen di xaar ci gamu gi gamu gi suñu gamu gamu ñep la insha allah rabbi wa kon mbokk yi ci yalla ji ngi émission ba ngi ñew jeex ñi ngi ci ciapa ndaw gi fu tolli ñi ngi ci dernière minute yi légui nak dañuy dox suñu mbokk ci yalla di nit ku baax di Seydi Moussawa nga xamanteni kenn la ci serigne bi di ci mbokk ci magum talibé yi ah légui mom lañuy jox mo momit mu wax ay kaddom ci gamu gi su ko défé ñu tej ñaanalante yalla insha allah alhamdullilah assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki juliti ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waye ñu ngi di jital ci nuyo bi sang bu tedd bi di Seydi wa Mawlaya Baye Barham Abdou Barhama diko ñaanal yalla guddu fan ak wër ndax mom mo waral li ñu ngi nuyu ñep kep kuy julit rek kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu ngi lay wo ci bës bi nga xamantene mom lañu dëggmal diko waaj muy gam guddiri le 17 vendredi 17 mai inshallah ci lañ koy def kiñ koy defal moy Seydi Barhama Abdou Barham muy Baye Barham Diouf kan moy Baye Barham Diouf nak ci ñun wala ci guddiri wala ci département guddiri moy ki nga xamantene moy suñu serigne waye moy serigne bi nga xamantene mom moñu defar mom moy defar talibem mom mo lay tarbiyu waye yar la ci yar gogou nak nek na ko xamantene dimbali talibem mom moko gënal defal bopam mu nek serigne bo xamantene mom moy dimbali ay talibem waye talibem yi defaluñ ko dara li dimbal bobu moy kep bepp talibem bu xewle serigne bobu mom moy def item moy andi ay moyem dimbali la bu nga xamantene sa xew bobu dina jek mu nek ngenté mu nek ciet moy lu talibé munta xewle rek serigne bi bo gesto dang koy gis mom mu ngi ci kanam kon kogu serigne la ci bir serigne ginaaw lolu it ci bir nekinam ci goudiri moy serigne bi nga xamantene tay ci bir goudiri defna ba nga xamantene lepp luy tariixa ci bir goudiri farna moy goudiri julit rek ñom ñofi nek way tariixa danaka amatu fi ndax tay mouritiyé bayfal yé ñi ay layen lañ ñi wa tiwaawon lañ ñi wa kër seyd nuru tall lañ ñi wa kër baynes lañ lepp serigne bi gor gor lu na ci ba nga xamantene lolu ben kër la legi ba nga xamne xew xew diine bu amé kenn moy waxal ni nga xamantene ñom ñoy tariixa yi nek fi kon lolu tamit liggey la bo xamantene def nako ci biir guddiri lolu liggey bu reey la serigne bobu nak moy ki nga xamantene amna talibé fune mu nek Sénégal mu nek France manam biir Sénégal fepp fu waye muñu nek rek serigne bi amna fa talibé té tamit difa dem difa def programme talibé mi tassaro nañ ci biir réew mi ak ci bitim réew koku nak dayom koku lañuy defal gamu kan moko koy defal moy serignam cheikh baye eul abdou barham mu nek nit ko xamantene dom la ci cheikh abdou barham bi nga xamantene mom moko don def mu deddu domam ñew continuer liggey bobu kon lolu ñu ci wo ñep te cheikh baye eul bobu comme ni ko waxe legi ci wajtaay bi seydi aladi jankha ñew na ci wajtaay bobu daaira bi def nako moy ci walu su fekkene ci côté administratif la
tay ki nga xamantene mom mo fi nekkal nguur togal ko fi mu nekk le préfet yegg nako cela veut dire que donc autoriser nañu ko kon kep kuy kalifa ada kep kuy kalifa diine yegg nga ko lepp lo xamne autorité nga ci biir dekk bi dem nañ bu ci yow yeggal la gam gogou kon li nga xamantene moy yoon biñu wara jaar pour gamu am ñun jaar nañ fofu li ci dess moy beusba nak suba vendredi ci suba mom lañuy defal tertu serigne bi cheikh baye eul buñ ko terto bo paré ci suba si ñu dem ci agni buñ xewlo agni ngon si bo reri paré 22h jëm 23h minuit amna conférence bu mak bo xamantene seydi aladji jank comme nim ko waxe surprise la kikoy def ko lolu surprise la mais inshallah taala conférence bobu dana am mom moy ñeuk bu ko defé ay 1h du matin inshallah fofu lañuy soga commencer gamo gi lolu moy li nga xamantene mom moy programme gamo gi ñum ci wo ñep senegal bu mu daj parce que serigne bi mom bu fekkantene ñep wuyu ci nañ ko kon gamu gi mom dina ala dawme nit ñi duñu fexej ndax nek na ko xamantene ay talibem ñu ngi fune ci biir senegal te fop fu sa talibem xewle serigne bi da fay déplacer wu mu nek gamu mu nek xew kon nak ñu ci wo ñep wa gudiri comme niko seydou oustaz waxe ñun ñi nga xamne ñoy mbokk talibé nañu gor goru ñu yaatal xol yi dalal gan yi gor gorlu ba nga xamantene gan kat neexna muñal parce que yagul kon nañ leen muñal yaatal leen ñu koy waaj tamit nak ndax fim toll ni kep ko fo xamantene war nañ fa dalal gan ñu ngi defar keur yi ñu ngi balé ñu ngi nettoyer ñu waaj tay bo xamantene dal mën nañ ko teralé gan ñu koy def kon lolu moy li nga xamantene moy liñ ci joxé wala bok suñu kaddu ci bir mi ñi wax né deug deug ñu ngi wo ñep assalamu alaykum wa rahmatullah barhamu abdou barham ahu illa allah La ilaha illallah La ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Allahu illallah illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Allahu illallah illallah La ilaha illallah لا إله إلا الله قله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله مبكي غدري أبلوك ور نمير اللي يكون نكت تروم أكسان تام لن يجعل خيو خيو مك بيخمنا ورنا أم فيش غدري دي wara commencer jeudi dima wax vendredi jeudi lay wax alkhamis ak aljuma fi ci goudri place de la gare mu gambu gu mag go xamne suñu serigne suñu ko xamne suñu mbeugel ci mom du dañ ba abadan di suñu doomu serigne di jamu serignam la dima wax dama may mais jamu papam la ndax mom jëlul comme jëlul papam ne mom papam la wanawul lolu dom wanawul dom jam la wone mu jamu cheikh abdou barama di baye wal abdou barama mu ñew fi ci goudri war ko fi def ñi wo wa goudri yeb baaw ken gor jigen mak ndaw waw ñi ngi wo ñep baawuñ ken lañ baawul 23h dal bëgg na ñep ñew ci tante ba waw japp lañu ci lepp bu goudri bu réussiré goudri la réussiré te inshallah amu secret day réussir ndam biram bañas amu taxaw amu tank ginaaw tank nam la am li dal ni ngi ci wo ñep bawuñ ken goor jigen mak ak ndaw wax deug yalla ngeen ñew japp lañu ci bëss bi nga xamanteni mom rek lañ am amuñ len ni rek lañ am bëgg bañes bakku ko tag ko jeexna ndax guddik sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam la kon ñi ngi wo ñep wa guddir yep ak lu ko wër wa ko ciari kidira tamba bala bawuñ ken boyngel ñep ñi ngi len di wo fi village yi nga xamne ñoo wër guddir yep ñi ngi len di wo di ci melni ay dumadi yuppe kepu yep ñi ngi len di wo bawuñ ken kulim do jumme dang dut matal kon ñi ngi wo ñep ci gatal assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh inshallah alhamdullilah rabbil alamin ñi ngi santat yalla bu baax di wax ne comme niñ ko waxe émission bi ñi ngi ci tagato fi ñi mu teje rek moy ñi ngi wo wat daayira yep ku ci melni Touba Goudiri ci njital baye Serigne Cheikh ñu leen di wo bu baax ñi ngi wo daayira Moussa Sidine ci vital mansour ñu leen di wo bu baax di wo
daaira Baye Fally ci njital cheikh bey ñu leen wo bu baax ñu ngi wo daaira ansaruddin sen njital ya waaw ci si njital Ousmane Kolli Ndiaye ñu leen wo bu baax yaakaar naa daaira yi loolu la ak mbolem fu daaira nekk rek li Baye Diop wax léegi buñ limee duñ joom waaye dañ jot matal kon maanaam daal pour ma tënk ko képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu du ma tëj mukk nag te gërëmuma ñi nga xamante ni tey ñooy njiitu daaira bi ñi nga xamante ni mooy suñu kilifa di suñ sëriñ comme na ko Baye Moussa waxee di suñu baay di suñu lépp Seydi wa Maulaaya Baye Barama Abdou Barama ñu ngi koy gërëm bu baax ndaxte lii bu mënee am moom la ndaxte tollu na béskat bi muy ñëw ci dëkk bi gaay liñ xamoon ci Bagnas nekkul tantal ko ay baas di tudd yàlla wala ñuy waxtaan ci yonent yàlla Mohamed kon lii bu fi amee bañ ci mën a tudd yàlla wala ñu fiy tante di tudd Seydina Mohamed defuñ ko benn yoon defuñ ko ñaar yoon ñi ngi yootu fukkeelu at ak ñaar kon may gi li borom xam-xam yi di wax bul sant ci jëmmu may gi waaye santal ki tax nga am may gi kon ñun buñ mënee am lii moom moo tax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci njiit yi ñu ngi gërëm Moussa Aliou Keita moo nga xamante ni tey moom mooy suñu président daaira daaira bi kat tey bu mënee yegg ci fii gannaaw sëriñ bi yàlla ak moom la ndaxte sëriñ bi kat moo ñu jàngal ne terrain bi wagon bu njëkk bi ci kanam bu jubee wagon yëpp danañ ag arrivé ca gaar ba waaye bi ci kanam bu fekkee ne dëng yi te dëng na terrain bi day dayraaye yi wagon yëpp bokk daanu kon yàlla may nañu président bu jub kon ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko sant di ko gërëm lii ci ndigalam la laata mbir mi di xew woo nañ ko waxtaan ak ceeg moom ba jox ñu ndigal ñu ngi gërëm Zeida Mouna ci njiital jigéen ñi moomit ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm mboolee mi mbokki taalibe yi fi may tëjee rek mooy comme li ko gaay waxee bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw daaira Tambacounda ñu ngi leen di woo daaira Kidira ñu ngi leen di woo daaira Yuppe daaira Bala fu daaira mën a nekk daaira Gandiaye ñu ngi woo daaira Passy Saint Louis ñu ngi leen di woo ñu ngi woo kële ca ndox mu Abdou Foundiougne ñu ngi woo Foundiougne ñu ngi woo ñëpp daal Dakar hatta diaspora bi ku mën a ñëw ñëwal ñu ngi lay woo ci Gambo gi képp ku mën a jël vol ñëw fekkee si Gambo gi wallahi lazim Bagnas jar na ko de Baye Barama Diouf tamit jar na ko lu ëpp doole ci ñun nekk si diaspora bi Baye Barama am na lu def si am na lu mu def si ñoom kon gàmm ak Baye Barama war na leen mën a jaral ñu daggee paas Amérique wala France wala fu mbooloo mën a nekk ñëw ci programme bi loolu daal lañ amoon luñ ciy sànni ñu ngi ciy woo ñëpp képp ku ñu jàppale bés bi xam nañ ne jàpp nga ñu ku ñu ko xeebal nag xeebal nga luñ fonk ñun kon ñu ngi ciy woo ñëpp loolu daal lañ amoon luñ tëjee duñ tëj mukk nag te gërëmuñ jëmm ji nga xamante ni moom moo doon jàllale émission bi di jëmm ju baax nga xamante ni yàlla bi mu ñu boolee ba léegi man gisuma ci réccu mi ngi sellal jëme ci man bu fekkee ne lor am na ci xam naa ne man maa koy def ci moom waaye moom deful ko ci man fum dajeeg man toom nangam sàngam ku baax la lii nekkul première fois daf ñu daan dajal fële dalal fële ci télé Madou ba def ko en direct waa Goudiri yëpp di ko seetaan kon lii nekkul première fois ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla fi Youssou Ndour àgg tey TFM yàlla na ko fa yàlla yeggale tey de yaa ngi filmé sa téléphone mi ngi tàng di fay yàlla na bés ñëw kër gi yëpp da nga koy samp ay matériel ñu soog a def émission bi yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def yàlla na la yàlla may yokk ba nga yëg ko ci barke Baye barke Cheikh Tidiane dëgg-dëgg yombalal nga ñu bi ma la ko waxee da nga ne ma toom dinaa ñëw te bi ni nga ko waxee noonu nga ko defee kon ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla di ñaanal dëkk bi yàlla na fi yàlla def yiw dëkk bi yàlla na fi yàlla def jàmm dëkk bi yàlla na fi yàlla def salaam ñu ngi dëgmal nawet yàlla na fi yàlla def sedd-sedd yàlla na yàlla maye koom-koom yàlla na yàlla barkel nawet bi yàlla na yàlla wéral doomu aadama yi yàlla may ñu liñ def suñ poos yàlla may ñu fànn gudd ak wér gu yaram may ñu wér ak wér la may ñu kattan waaye may ñu koom-koom may ñu dund gu sell ci barke Baye barke Cheikh Tidiane yàlla na yàlla gën a dëgëral suñ maqaama
ci barke bay barke cheikh tidiane barhama abdou barhama yalla na fi yag lol te wer jerejeuf